salaamaaleykum sama gars yi siyaare naa leen si lu nekk bàyyi na nga am jàmm booy na man la Coach Serigne tey damaa ñëwaat unité bu am solo muy lan tey damaa ñëwoon bëggoon expliquer lan mooy wér-gu-yaram am solo gi mu am solo ak lan moo tax ñu war a sàmm suñu wér-gu-yaram booy na bu njëkk bi damay wax lan mooy wér-gu-yaram booy na wér-gu-yaram mooy loo xam ne yow sa wér-gu-yaram permettre la nga mën a def lépp loo bëgg a def muy liggéey muy nekk ak say doom muy daw muy loo mën a def nga ak tamit xaalis bi nga xamante si nii moom nga yor sa wér-gu-yaram permettre la nga mën see lekk loo bëgg a lekk ndaxte jamono ji dañuy dégg nit ñoo xam dañ lay wax naan non dañ maa tere yàpp dañ maa def lii dañ maa tere lii dañ maa tere lii xam nga li ma la wax xam nga li nga xam ne moom laa la wax ak tamit da ngay dégg nit ñu bëri ñoo xamante si dañ lay wax naan non mënumaa def lii mënumaa daw mën te bu dul dara sax bu dul maanaam physiquement maanaam mentalement maanaam doo am loo xam ne daf lay baare ci sa xel maanaam chaque jour ngay xalaat naan non mënumaa def ndax su ma ko defee sama deret mën naa yéeg sama hypertension bi sama tension mën naa yéeg wala su ma defee lii wala dara xam nga sama sukkar si mën naa yéeg extra loolu mooy wér-gu-yaram nga am wér-gu-yaram plein amoo lenn loo xamante si nii maanaam daf lay tee def dara ci sa wàllum wér-gu-yaram bon kon lan moo tax mënuñoo sàmm loolu suñu wér-gu-yaram te loolu yaakaar naa ñëpp bëgg am wér-gu-yaram lan moo tax nit ñi maanaam sàmm seen wér-gu-yaram jafe leen maanaam su ma nee sàmm seen wér-gu-yaram maanaam def sport di lekk bu baax di nelaw ak yeneen ak yeneen lan moo tax nit ñi mënuñu ko mais man chaque jour damay xalaat ne nit ñi dañoo xamul li si ne dañoo xamul li nekk ci def sport ndax bu njëkk dañu daan dégg nit ñi naan non nit ñi maanaam dañ daan wax naan non man bëgguma rëy moo tax du ma entraîné bëgguma def lii bëgguma def laa wala booy sport ñu naan non yéen da ngeen a bëgg a rëy da ngeen a bëgg a jaay doole ak yeneen bu njëkk loolu la nit ñi foogoon ndaxte maanaam bu njëkk loolu nit ñi doon gis mais léegi sport dafa romb foofu scientifique yu bees yi bi ñu ñëwee dañoo indilaat leneen ay bénéfices yu bëri ci def sport ci yëngatu rek ci def ay contraction musculaire lim la mën a bénéfice bi la mën a may ci sa wàllu wér-gu-yaram ke ay génn bi seet si génn dënn dox bi non sport du loolu xam nga loolu sport du loolu sport léegi médecine boo xam ne dañ ko war di jël chaque jour comme ni nga mel borom hôpital yi jox lay doom ne la chaque jour dee ko naan boo ko naanu benn jour rek da ngay wàcc liggéey chaque jour saa yoo xëy doon koy naan sport la même chose ndax sport day prévenir ba noppi boo amee yenn feebar yi wala yeneen ak yeneen ba ci cancer sax sport day tax ni mu la waroon a gañee bu la ko gañee xamante si nit ñi am ay diabète ak am cholestérol yooyu à part yeneen kii yi leen di defal dañ leen ciy booleel sport naa leen da leen def sport extra kon lan moo tax nit ñi kon lan moo tax sa wér-gu-yaram yow mënoo koo sàmm ngay jël loo xamante si nii moo la maanaam mënulaa apporter dara ke sàmm sa wér-gu-yaram chaque jour da ngay nekk si loo xam mënulaa apporter sàmm sa wér-gu-yaram ay comprendre chaque jour da ngay nekk soo nee sport wala dara nga naan non awma temps mais amoo temps pour sàmm sa wér-gu-yaram mais am nga temps am nga 30 minutes chaque jour pour nekk ci Instagram bi pour nekk ci TikTok di xool loo xam ne amulu la benn njëriñ amulu la ko ay comprendre amulu la benn njëriñ xam nga te tamit li ñu foog yaakaar ne sport boo koy def force nga am ay 2 heures de temps boo ko deful noonu ay entraîner chaque jour non sport mën ngaa tànn bu dee sa temps mooy la ko yenn may mën ngaa tànn 3 jours ba 4 jours ci semaine bi di ko entraîner jël ay waxtu mën ngaa tàmbale li nga am 15 minutes 20 minutes xam nga 30 minutes da ngay gis bénéfice ba ci scientifique yi wax nañ 5 minutes sax par jour da ngay gis bénéfice ci sa wàllum wér-gu-yaram loolu lan moo tax nit ñi mënuñu koo def lan moo tax sàmmoo sa wér-gu-yaram te sport boo ko deful nii boo sàmmul sa wér-gu maanaam sport moom foo jaar daf ko force maanaam benn da nga koy def nii ci sa coobare jékki-jékki ne man kat damaa war a def sport ndax bénéfice yi si ne pour sama wér-gu-yaram ak yeneen wala nga dem ba benn instant nga dem hôpital docteur yi obligé ne la force da nga koy def ndax boo ko deful feebar bi dalay dal wala feebar bi daf lay gagné wala lii moo lay dal ndax loolu gis ngeen ñu bëri man dañ may wax naa ma non damaa dem hôpital ñu wax ma damaa bëgg a tàmbalee def sport ndaxte sama docteur dana ma may def sport comprendre ngeen boo ko deful maanaam ci sa coobare après tamit da nga ko def force comprendre kon lan moo tax mënoo ko def ci sa coobare instant yi lan moo tax mënoo ko def ci sa coobare sport dafa romb ay génn biceps bi non sport léegi médecine la
yaa ngi comprendre ci sa wàllum wér-gu-yaram te wér-gu-yaram mooy lépp yaakaar naa ba ci facteur principal bi nga xam ne mooy jaamu yàlla soo mënul wér-gu-yaram doo ko mën a def waxantuma laa nag ay liggéey ak ay yeneen comprendre nga sa biir bu doon métti fii rek une semaine di métti chaque jour rek dootoo amati jàmm da nga yaakaar ne àdduna kii rek waxantuma laa nga dem hôpital ñu wax la benn feebar boo xam ne moo nekk si yow foofu moom maanaam moom dootoo mën a dee def dara moom foofu moom beneen affaire ay comprendre te soo waxee ñu bëri dañ naa ma non yàllaa yor wér-gu-yaram yàlla moo yor lépp te boo nee yàllaa yor wér-gu-yaram ne tamit yàllaa yor wërsëg ndax chaque jour yaa ngi dem di liggéey ngi sabab bi yàlla may la wërsëg la même chose sa wér-gu-yaram la même chose yàllaa yor wér-gu-yaram si mais da ngay sabab di def loo xam ne daf koy wane ne man kat lii may def nii damaa bëgg am wér-gu-yaram comprendre nañuy sàmm suñu wér-gu-yaram moom lañ am moom moo ñuy permettre pour ñu mën a def lu ñu bëgg a def imagine nga gëmmal sa bët rek xaalis bi nga xam ne moom nga topp nii naan awma temps awma li awma laa ba taloo sa wér-gu-yaram imagine boo ko amee am ko ba mu doy na mënoo cee def dara ndax lan sa wér-gu-yaram maanaam permettre ko mënoo cee lekk mënoo cee tukki mënoo cee def dara loolu saa loolu kenn xamul lan la loolu kenn xamul lan la kon nag dañuy sàmm suñu wér-gu-yaram dañu am dañ ko sàmm di nelaw di lekk bu baax te mooy lekk yu bëri suukar yi aliments industriels yi tey yëngatu bàyyi toogaay bu bëri bi tey nelaw te bàyyi di nekk téléphone yi ba yenn heure yi yooyu yëpp ñu koy jox farat ndax yooyu noonu ak sa stress nga di ko contrôler yooyu noonu moom mooy tax sa wér-gu-yaram normal ndax yooyu noonu bi mu tàmbalee di kii rek la feebar yi tàmbalee bëri yëngatoo di lekk lu la neex sa yaram tàmbali di gañ a graisse bu bëri ngay tàmbali di am yenn feebar yi diabète cholestérol et cetera loolu moom moo indi yëpp ñàkk a yëngut ak yeneen kon nag xalaat si nga bàyyi ci xel maanaam kii bu mujj bi décision bu mujj bi yow yaa koy jël man lii laa man ñëw wax la ne la lii ne la laa am na ñoo xam ne sax boo leen wax affaire man am na ñoo xam ne may laaj ma leen wax affaire sport sax am na ñoo xam ne maanaam daf leen dérange dañ naan ah non kii moom chaque jour non man li may wax ni man maa ngi def li ma war a def de temps bi may jël nii di ko yàq fii xam ngeen ni man lii awma si dara mais dama koy def pour dimbali nit ñi ndax damaa xam li nekk si bénéfice yi nekk ci def sport lekk lu baax nelaw extra bénéfice yi si ne ci sa wàllum wér-gu-yaram te wér-gu-yaram ñëpp ko bëgg kon lan moo tax mënoo dem mënoo di sàmm sa wér-gu-yaram di yëngatu lekk bu baax def sport nga bàyyi si xel bu baax nga xalaat kii bu mujj bi yow yaa koy jël décision bu mujj man lii laa amoon ñëw wax la li nga xamante si nii moom moo ci nekk bénéfice yi si nekk boo ko defee baax na boo ko defut tamit mooy loolu comprendre nga xalaat si bu baax a baax booy na mbokk yi loolu moo nekkul vidéo bu tey bi nga xamante si nii moom laa indi woon doon ci expliquer am solo gi am solo gi wér-gu-yaram am solo ma lay wax bu dee abonné woo nga abonné te nga partagé ko te bul fàtte like ma lay jox dig daje ci yeneen vidéo ciao